salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Douane bu Sénoba dañu jàpp ñetti nit ñu doon trafiquer ay faux billets xaalis bu ñuul kukk lu war a tolloog 3 milliards 447 millions de francs CFA kenn ka ne moom ci force de défense et de sécurité yi la bokk. Allahu akbar. Programme xëyu ndaw ñi état bi fi nekkoon dañ ne def nañ ci lu war a tolloog 450 milliards ñooñ président Diomaye ji nee nañ nañu lu ñutu xaalis boobu est-ce que réellement xaalis boobu dem na ci xëyu ndaw ñi. teel a xëy rek pointage bi moom fi mu ne nii moom teel a xëy rek kon Pape Alé Niang nee na bind na ab téere boo xam ne du yàgg dara mu publier ko day expliquer de manière détaillée maanaam lépp la leeral ci wàllu complot Adji Sarr jëmale ci Sonko waaye ni ñu sacrifier capitaine Touré moom xam naa ci semaine bii dina jël service foofa kon ca RTS te DG yu ci bari tabb nañ leen waaye France dal lu xëddeen daal. mani diggante commerçant yi ak douane na ci état bi wax parce que fii mu jëm nii dara wóor ci baax na nees ko mën a waxeeti Papa Diop maire de Dakar nee na moom 10 hectares yi mu am mbuurkat nanu tey dañu état bi dafa faboon 13 hectares am dampe ko 10 yi maire bu Thiès ba daal ne ñoom taqewuñu jegewuñu laalewuñu dara luy nuroog suuf soosa Cosmos mi ñu dénk Teranga Yaakaar mu war ko exploiter contractant ba nee na mën naa wàcc ci paaram 25 ba 33% kon renégocier bi am na lees ci njort ne mën nañ ko def benn nunu ku ñu dénk ab liir bu am 11 mois moo doon sàkku xale ba caméra de surveillance ya weeje ko man dama tiit